baax na noonu góor baax na noonu. na ngeen def ak coono. sant yàlla yéen yéen a nekk fii ci morgue bi de. waaw imam bi man la dénk caabi. dëgg la kay ñun dañu fee am nag koo xamante ne ni dafa làqu maanaam te ci feebar bu bees bi feebaru corona bi. ci la ñàkke ba kanam waaw. ñu bëggoon koo denc fii ba suba bu ko defee ñu boole la ak ñetti nit bu ko defee ngeen kiyal ñu ko. ñu tegu fi ba suba ñu ko waaw bu soobee yàlla. suba yeneen nga koy jël bu ñëwaatee dina am neneen nu ma def ci suba gi rek. ci suba ji waaw yéen a koy denc nii. waaw waaw yéen na ngeen ñu ko gardel fii ba suba rek. bu ko defee am ñu am nu nu def. xaaral ñu wàcce ko waaw. yow jarbaat baal ma waay jàppale ma fii waay. gaaw la mën ngaa jàpp foofu. waaw kii moom lan moo ko dal. dafa kii rek jàppale nu rek. maa wóor na. wóor na kay jàppale. affaire dafa bari trop feebar bi dafa bari fan yii de. dimbali nit du xool yooyu yëpp yooyu jàppale. jar naa xool nag. jar naa ba pare kii dafa diis. waaye caawul waay yow. dafa mel ne affaire bee ko dal quoi. dafa. ñu wóoru woon dinañu gis ngeen bi ñu umee koor léegi xool gis ngeen mu gaaw ah. baax na. fii rek ngeen mën a nekk di toog rek fii rek ngeen mën a nekk. nag tuuru ba ne tasar. takkal li takkal. waaw tool lii yow yaa ko war a jóg. waaw yow li bàyyi. ngay jàppale foofu. dama ko waxee. soxna si lii laa ji. lii nga indeeti. lépp jërëjëf. te yàgg nga koy. jërëjëf. yaa ngi fekk may waxtaan ak xale yi naa leen xam ngeen ne ku waru woon de dina rus. dëgg la maa la gis nga loolu fi ñu umee fi ñu waree. waaw. fi mu ne suba la koy. sant yàlla nag bi ngeen wooree. ah sant yàlla bi ngeen wooree. sant defe naa am nga ci benn bis. ah man de amu ko ci. waaw. man de dogguma ci benn bis. kon kenn amu ko ci. waaw. ndaxte man mi borom kër gi ëmma ko. te yaay sama aawo. yaay sama ñaareel yaay sama ñetteel yaay sama ñeenteel. ba faaw. kon sant yàlla. dégg ngeen loolu seen papa bu demoon ngeen dem ci benn jabar. noppale na de. maa la wax loolu. lu ma am rek dañu daal di bokk. dugg ci ñaar da ngay sonn rek de. man de sama papa dina tax ma wut benn jabar rek. mooy dëgg de. tekki ngay am nag nga mel ni ma sa xool yaay. ganaar yow. ginaar yi dafa garaaw ba. ay papa yi daa am poids sax. yaa xoolal. ganaar yi dafa ci mbéy mi wane leen ko nag. macha allah am na poids. tubaarkàlla. mais jàmbaar na nag. jàmbaar la jërëjëf Ndiaye. xam nga bu la yàlla. yàlla nañ ko fekkee at yu baree baree bari. amiin te nag seen baay wan na leen yoon. wan na leen ni ñu yore jam. waaw. yéen ñii di ay jigéen wan naa leen ni ñuy sëy xiif naa fi mar naa fi rafle naa fi muñ naa fi dépasse bu amee maa ngi toog bu ñàkkee maa ngi toog kon nag yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ko ay at yu baree bari. amiin amiin amiin. ci barke Moustapha. la may dolli rek mooy muñal na ma seen ndey ji sàng na ma sutura bu ma ko joxee benn mu génne ni fukk laa ko jox te it waxtu du ko raw bu def loolu dama ni mooy jigéen ji nga xamante ni ku ko xam dem àjjana ku ko jox loxo dem àjjana ku dégg turam dem àjjana moo ne ci kaw suuf di dund dem àjjana te deewagul kon nag fexe leen ba mel ni moom kor gi daan ne wasam daa di wesaar soxna si bu jooy maa la bëgg yàlla xam na ko yonent xam na ko maa la bëgg yàlla xam na ko yonent xam na ko maa la yàlla xam na ko yonent xam na ko maa la bëgg ah waaye sama kanam doom sax maa ngi yàlla buñ jënd jërëjëf jërëjëf te nga nopp te suba nga dem ko toggal ginaar yi. waaw suba nag ndeysaan nu war a kori waaw. julli nag ba déwénati incha allah yàlla na ko yàlla teewale ba déwénati ba déwénati.